asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu yéen waa site Ndindy 24 fii ci Ndindy maa ngi leen di siyaare bàcc di leen nuyu bu baax ci jën xam ne nama nañ leen lool waaye li ko waraloon daal mooy jafe-jafe jamono yi rek ak bis yi ak activités yi moo taxan wax dëgg yàlla booba léegi dégg leen ñu ngi koy jégalu nag bu baax ndax fii de suñu kër fii ci Ndindy kër El Hadji Maam mu sëñ Mamour Mbacke mu sëñ Fallu mu Xaadimu Rasuul di suñu makkaan site bi mag bi ci dëkk bu mag bi di site yi nga xam ne site yi mënu si gëral di lancer message yoo xam ne à travers le monde entier koo déggee rek sa xol dara set dafa dajale ndaanaan yi ak borom xam-xam yi ak professeurs yi ak historiens yi kon bu ñu fi gëjee rek du sunu sago waaye nag ay jafe-jafe rek lu yaram yeeg yooyu yeeg ak activité rek tax na ko fi waaye ñu ngi koy déglu bu baax di ñaan mbokk auditeurs yi sunu kàddu fekk na ci jàmm di sakku ngeen di ñaanal jàmm yal na yàlla doon jàmm fii nag mooy Ndindy yàgg naa leen koo wax fii rek ñuy defee di Ndindy fii mooy Ndindy kontaan ci yéen lool na ma leen lool di siyaare nag sëñ Mamadou Mountakha Mbacké di jëriñu Xaadimu Rasuul di ñaan yàlla may ko fan gudd may ko wér le àggale yéeneem ba lii ni ko dégg mu am ci ndam ba réussir si à 100%. di siyaare sëñ Abo Mbacké mi fi nekkal El Hadji Fallu Mbacké di ci teg rek ci dëgg-dëgg sëñ bu Fata Mbacké mu baax mi dem El Hadji Fallu Mbacké mu baax mi ci Ndindy di ko siyaare di ko delloo njukkalam di ko jox wàccukaayam ci siyaare ci dëgg sëñ Modou Moustapha Mbacké mii fi nekk sëñ Mamour Mbacké sëñ Fallu ca wóotu ko wóotu bu rafet sëñ Moustapha yàlla may ko fan gudd ca may ko wérle sëñ Mamour yàlla yokk leeram ba lépp lu mu yéene woon ci woon sëñ Bamba wi sëñ Moustapha ak njabootam gi àggale ko ñu ngi koy siyaare waa këram yëpp nag fàttewuñ can la commencé te ko ba ci suuf tey nag dañoo bëgg a wax ci càmbaari Sénégal yi waaye nag yoon waa gis dafa am fu mu tàmbalee fan jëm nag àggunu fa ci njàg leen jëm tey ci leen bëgg a waxtaan muy Xaadimu Rasuul yaakaar jàmm xam nga le 26 octobre 1686 la tubaab bi tër la joon Ngoone Latyr Diop ci Dexële alal ba ñu ko rey dellu si jàmbaar la woon doon xeex rek pour bëgg réew mi jëm ca kanam di xeex ngir kenn bañ ñoo noot bokk ci jàmbaari Sénégal yi bëgg rek Sénégal amee wax indépendance am waaye nag doole yemul tubaab bi képp ko dajeeg moom boobu mu sax rek ragal naa ni li bëgg coow dana ko am moo tax mu xeex 42 ans ba daanu Dexële ndam la bëggan loolu moo tax ñu def ko le héros national muy la joon Ngoone Latyr Diop nee naa leen ba tàyyi la joon Ngoone Latyr bri ay Ngoone Latyr Ngoone Meysa Thierno Dior borom daan nag ñambaas kenn ku nekk dégg na la dernier jour dal la joon Ngoone Latyr Diop jàmbaar la woon bëggan na lu baax jaana wàcc na ba tawal ci doon xale alors ba jël tëddee ba mu del see lan rey samba la ba kuréel mbooñ yaag borom ngan ñu bari ñi nee na saful mbaam du ca dee fa ñuy dalal gan fa kenn fa dalal mbaam tegulu ci bis ba del seeti 2 semaines ba 3 semaines plus tard ñu jàpp samba yaay déba suka bàyyi bu jéeru joor njali mi la jodoon tubaab bi xam ngay samba xam ngay déba suka ak Ngoone Latyr ñoo bokk ndey ak baay damal Meysa Thierno Dior liñ
ñu far ko mu def PM Njaay mi yéen waaye nguur ga métti lool Kajoor dagg téeméeri gopp ku ne nga def gopp ñu jox jëm Ndar plus de 200 kilomètres ñaxtu yàgg na ci réew mi man demee Ndar ni gouverneur général ci dëgg gopp yi nga ci yëpp seeni borom Samba yaay leen lay gouverneur ñu leen mu ne waaw ak la ale jàmbur yi di duma nit ñi di jàpp di yeew kooku mooy bàyyi ngoone Samba yaay man jaxat ma koddu ka nga jéey moom ca ma Samba Ngoone Faal ak Mamadou Ngoone Faal ak Maram Mbay Ngoone Faal mooy bàyyi jéeri joor ndeela mi la jëlam tubaab ban jubee Ndar ta dëkk bu na tasi leer góor la nag woo ko Ndar mu takk téeméeri ñaari góor ba mu jubee fu na tasi leer ca Ndar góor na yebal juróom benn téeméeri espèce ñu ne ku ànd ak damee rek na wax ci dox noonu mat fas yi na damee rek war keroog damee rek war nga xam ne doo doxul dem ñu dox a tas neer ba daal man demee ñu dalal ko ñu wekk fas yi dalal gan ñi moom ñu ber ko ba mu fa defee ñeenti fan ndeyam debe su ko dee ndaw jóge Kajoor Njaay bi yéen ni ko sa ndey daa dee dañ koy safal mu tàgg gouverneur général ñu ko sama ndey daa dee ca Kajoor dama koy dëji gouverneur ni ko yow mën a koo dem neexa dëkkal woo ko ni ko yow xanaa xam nga dañ laa jàpp yow tu es en résidence surveillée Samba yaay ni man Samba yaay di ba sukk ab sa ngoonul mii dama bàyyi fenn sa bopp foofu foo xam ne bàyyiwu fa sa dama nekk fenn foo xam ne bàyyiwu fa sa bopp bët set moo am ndar ni ko demal ci soor gi nga jël pon waaje dem ba daal di ko ñetti téeméeri mètre bu xëy ko mu geesu mu jëlee xeer daf ko caam ñi meng ci biir géej gi moo waral ñu naan Samba yaay di ba sukk ma ca tege ca Ndar géej kooku moo jor ndeer mi la jël toog gouverneur soo ñu def message à travers Ndar gépp te jigéen loodo goxu mbaaj ba mu Ndar soor ni Samba yaay miy dugg ci biir géej gi day bu dee ngeen dee ñu laa kon est laa ko l'ouest le nord et le sud bu ni meng ba tey kenn su ko ma waral ñu naan Samba yaay di ba sukk ma ca tege ca Ndar géej kooku lu baax rek la bëgg ndéem ci kanam jëm indépendance waaye foofu la dooleem yëpp alburi bi benn ñee mi jigéen mi jigéen leen bukaari bi nga sey ba ca doo talat sàmm bu jël man booleeg ndaje nee na bu neexee day tas waaye bu neexee day tas bàyyi buuna Mansour buuna lu baax rek la bëgg bi ndeyee Lat Joor gouverneur général da ko bind lettre wax na nu ci histoire ni Alburi bin bu jotee lettre bi da ko daa bind Sëñ Bamba lettre ni ko damaa bëgg nekk sam Omar Ba sam Alioune waaye boobu fekk Sëñ Tuubaa moom deful jaay xeex yaa di bakkan rek lay def ba tax Alburi façon ma ni wax capitaine moom la demoon gille ne da ci lu mu doon maaje moom la ko si géej gi jàll dem il est mort au Niger en 1902 kooku lu baax rek la bëggan jàllale la bëggan dem bàyyi fi bu na Birame Penda Ndiaye mi ci gën leen Boucari Bigué chef de canton la woon chef de province la woon moom moo man Linguère moo def raay bu Louga Linguère bi
ba réew ma mën a naan moo bënub teen waa réew ma di ca naan koy dégg na ñu ne Bouna Ndiaye yaa bënub teen waa jox di ca naan réew ma naat lu baax rek la bëgg ba tey ñu ne ko fasaale ci jàmbaari Sénégal yi ci la bokk. Cheikhou Fouta Tall daanaa ma jàpp ñeent fukk guddi du toj li ko wàllu yu de almaañ ma ca Fouta Toora ba ko tubaab bi gëddee dëppatal ko ndaa daw génn réew mi yaa ngi ngeen ko à travers les bancs dégg nga ñu ni Cheikh Oumar Fouta Tall est disparu dans les forêts de Bandiagara 1600 kilomètres digg ak Bamako tubaab bi dëppatal ko teg ko sooy rek mu dëppatal moom it ñu dëkkër la ñoom ñaar mu jiitu ko ca xeer wa di xaral xeer wa di nawet mu ne meng ci biir xeer wa di kap ngeen ayo jeena ma nga Bandiagara ana Amadou Cheikhou tukulóor bi moo xare Samba Sadio tubaab bi ko éliminé fërul dalam kon tubaab bi ragal naa ni jàmbaar yi fi nekkal di xeex ngir bëgg réew mi jëm ca kanam ngir bëgg indépendance ngir bañ ku leen boole seen jom ak seen ngor ga moo wàcc seen lislaam yi tey jii te ndeelamaa jigéen jëng noonu la mel keroog ngul façon mën añ la war ne bëccëg la sotti musiba dugg kodd borom yaaram mam taxee Kajoor fande ba ñëw ñu ko damel nu Kajoor yaa tax mu fande daa woo joor yàlla ak joor meeg joor bii ak joor bu neex maa woo ñu leen firiku leen man mii tax Kajoor fande bu suwaa bu demee gi le du ku bëgg dugub ji dugub ji ñuy ji ku ci bëgg a ñam mu demee gi la ñoree man moom mosam bor ñoom ñëpp ñu ko gindi jàmbaar la bëggan lu baax la bëggan waaye te dëgg bëgg a gindi jàmbaar ana Tanor Goñ ba gouverneur général yónnee mu semele ak gàddam ñu ko demal nga wol mu Tanor Goñ di ko wàllu du man sambay maamam mun la juddoo mun la yoroo mun la màggee mun la foloo ba mun demee ñaaw daa yeewu dee su njël maa jigéen man boola gañ Amadou Dior mi saan jaay bartu ma takke njaan dem ba joon demel jaar nii bokk mi kon fëtal takku saan kenn doo réel ba gouverneur yónnee ay monsieur Mele ak bëgg dégg da leen a rey sëf leen ci gileem yónnee ko borom daal ne ko man ku ma woon ni ma kaay yu malaaka bala maa dem mujj yomal xaam yaa ma jiitu yomal xaam borom ndar woo ko ndar mujj ndar te ñaaxu ja loolu ko defoon ci sa tool jëng ba demee ndar ko miin kooku ci jàmbaar yi la bokkan gànnaag jolo ana may sa maram tabara baabu bi la jor nga ñëwaat ci dajal ci yaasin keroog sambe ca mu daa bir ma faal ma ci dajal ci yaasin ca may sa maram tabara baabu daanu demee dal nanu war dem siin ba léegi bu génnee way ñu ne keroog bawol keroog bawol ba may sa maram tabara baabu daanu dama daawar mun dara jana keroog dama daawar loolu ngor la keroog baax da bëggan ca dëgg-dëgg jàmbaar yaa ngoo xoolal ma dem baar jor may ndende Burama Paate Fari Joor may ndende min demal la ko bi baax xot bi yor ko jël bi ko mbokko jot tàngoor ngoon a jaay mbokk ndem dem baar Joor may ndende ak Masamba Joor may ndende mi kër ko dëgg keroog mexe gaynde yàgg na ci doole ñooñu ñëpp ay jàmbaar lañu woon bëgg réew mi jëm ca kanam bëgg Sénégal am indépendance bëgg moom boppam waaye ngor yàgg na ci moom baaxaan faal ma ci bi ni bu moom géwél bu ma man barke ba sama baay man ab géwél teggi ma dama koy rey ñu ko ngoone may sa borom daan nag ñambaar du tax loolu mu ni ab géwél bu la teggeet ba sa alal ño ba sa den ñongeet sa alal ñu moo tax maam yu ko mbisaan sàmb yu ko mbisaan ak faabu ak Aminata mi jur sama ndey ñoo bokk baay ba maa nag yéen mel ko du ngay muy ju gouverneur ju tëju 9 heures ba midi saamam ne ci buntu ba lu gouverneur wax yéeli ni way lu gouverneur wax yéeli ni way saamam daal fëgg buntu ba ni ko yéeli ñu tëjum lu kes kiya mu ne ko ba nga duggee ci biir ba léegi yaa ngi naa way dégguma noo rek na nga way lu bayaar man de
nit ki ab géwél yàgg na ci ku baax ab géwél yàgg naa ko sëriñ ab géwél yàgg naa lu baax jàmbaar yooyu ma fi jaar yëpp la tudd leen boo déggee ma tudd leen wax leen si yeneen jàmbaar yooyu ana Soundiata Keita jàmbaar yëpp dem na waaye kii war a dandi nag ba tax ma góor ni mooy Xaadimu Rasuul bàyyi basak baara maam joro sax Mbàkke góor gi demen géej boo nee risaala ñu ni Baye Birane Ndiaye ngay wi ndax jërëñu ni Mor Cissé ñu ni sax ngay Baye Birane Ndiaye ko man waaye boo noo yónni géej gi rek xelef nañ ci maami sëñ Mamoon Mbàkke sëñ Fall kooku mooy le grand marabout de tout le temps le 18 janvier 1895 ba maam Thierno dem Ndar booba dem Ndar yombul ba maam Thierno wujju Ndar boobu il n'a même pas 4 ans il n'a même pas 40 ans kooku mooy maam mi sëñ Fallu mu Sëriñ Basiru Astulo ak sëñ Modou Karam bu sëriñ Abdou Ñaan ba muy dem Ndar booba dem Ndar yombul dégg naa ñu ne ku sëñ Tuubaa lu kaay dem Ndar boo demee Ndar nooy def mun na su ma jubee Ndar su ma gëmee sama dum ñetti téeméer tubaab de su ma xamee ñetti téeméer tubaab de sëñ Tuubaa da koy kaay toog mënoo dem Ndar ku ne sëñ bëgg la waaye nag maam Thierno bi dafa ndaamu Ndar rek ba jub Ndar bi sëñ Tuubaa dem ci géej gi maam Thierno doon dénk Tuubaa ak Daaru Salaam ci bi mu jël seen nangu kooku mooy général Sëriñ Bamba bu mag ni Sëriñ Mandoumbe Mbàkke demal bàyyi lu mbooloo mu kenn ku ne dégg na woykat ba di Cheikh Mandoumbe Mbàkke moo jëkko dox daal fukk ak ñaar Cheikh Mandoumbe ñem ak mbooy baab seen mundu xabaat xaa bëgg ci déndey boo duyee bari ndax boo tolee ba yëkkatee kooku mooy ñoom mooy gën a ngelaw rek jël dëkk bi jox ko sëñ Balla Coro mu chef de village um Njaaréem koo fi dégg muy waxee di yëkkati loo xam ne daf tubaab bekk naa si dara moo toj Côte d'Ivoire moo toj Bénin moo toj Mali moo toj Sierra Leone moo toj 122 logements moo ko écrasé Afrique yëpp mu toj ko ñëw Sénégal toj Siin asaf toj Siin toj Waalo toj Ganjool toj Kajoor riite la doomi Kajoor yi ba doomi sëriñ si mu nekk rek gaza taxaw ni ma waaye nag bu jëkkoon sëñ Bamba kon du jàll kenn waaye ndok ma ko mujjee waaye ba mu gën ko Xaadimu Rasuul borom jaam ñi xam nañ seen tuwaa duru tux jàll bi juróom-ñeent fukki junni bu du kër ay sàq amu fi usine amu fi industriel amu fi sëñ Bamba toog ba xaaju gi di kër gu ne mu yërndu ko la fa ne ca mbooloo ala fi mu sotti ko fa ca dara lu jib kër goo dugg Tuubaa Mbàkke boo xëyee juróom benn kafteer kafe dana fa daanu ak fukki mbir ak ñaar su ngoon jotee booli bu xaar bu ko tegee booli bi day wonk ndax nga ngir ndawal su ngoon jotee cere weta ba sa joxaar ñi amalu jox loolu sëñ Tuubaa ko fi def ni yàllal bahri yaa ahlal bahri ijoodul bahri bari saxaay ñëpp dikki na ku bëgg teraanga ñëwal Tuubaa ku bëgg jaamu yàlla ñëwal Tuubaa ku bëgg cedd ñëwal Tuubaa ku bëgg a raw ñëwal Tuubaa damay wax ni sëñ boo dem toog ci moom ni ko da ngaa doon Xaadimu Rasuul dana xam ne waxoo dëgg de da ngaa bëgg loo xam ne waaye man maam borom Tuubaa Mbàkke faat na de borom ñetti kaala yooyu ñu doon sëñ ma Samba Mbàkke téere yi waxee nga ndaw rami poos wooteeg mburu wooteeg ngir wooteeg màggal dimbali miskin yi ak jirim yi ak baay yi fekk ku taq ko xaay di néegum ndayam néegum baayam kenn daaw ko tudd mu yëkk ci la ba day bépp teg sa bët kooku Xaadimu Rasuul rek yaay mboolem ñun ñi ne ci dëkk bi tey ji yor suñu teraanga ñi yore wata ñi saare Rasulullah ñi amee étage ñi yore magasin kenn ku ne bi nga dëgg ñëw ci dëkk bi ngemb nga fee mbaab ji mbaab pataloo waaye sëñ Tuubaa mooy def mooy jëmu joo xay di boo ñeemu naan la ni ñu def yére lay def ba nga yebbi mu fóot la daakaate la gome la paase la buraas la ba nga ni njàgg mu yëkkati ba ñëpp teg la ba kooku sëñ Tuubaa rek ko waaye dama ni li Sëriñ Bamba man ci doomu aadama yi man ko ci jinne yi man ko ci malaaka yi boo ko sori ndey meen ci ñun kon du ñëw Tuubaa
waaw jaaraama Bamba mbër ma jaaral yow damay wax ñu leen Sëriñ Tuubaa nu dootu ko yàlla bind moo man ko jëkk moo man ko mujj borom njariñ la rek joxe na a du ko lor sànna sin bilal dara du ko dégg na ko boo demee porte fa fekk jaay fekk fa faal fekk fa jóob fekk fa bajaan fekk fa ñang fekk fa kuma fekk fa bajaan waaye beneen mene bar boo xam ne jàpp nañ ñeen ko ñun sax ñu Mbàkke doo ko dégg sëñ Bamba ne ba ma demee ba digg ca lamba nag ma ba ma déggoo kenn néew di bu doon di rek man càppantati jaaramaay Bamba jëkkëri góor ku kaalawul sa borom téere bu matul ñaari kilo nga tukkee moom ci biir géej gi ni meng ñibbi si indi 7 tonnes 500 ak bëgg li nga ci géej gi bëgg li nga suul ah jaaramaay Bamba mën ma jaaral neewoon suwaa naa maami sëñ Mamour Mbacke sëñ Fall mun nu ko fay fii ak fan dem ëllëg un marabout qui a bien pire que sur Sévère mooy Xaadimu yaakaar yàlla sëñ boo ci bon ci bitin ba paan du ko sëgati bu ci sëgee bu ko jëyee yamal xaram la jëm océan Atlantique bii nga xool est xool ouest xool da noonu olo sit seen dana nga sëgee ci julli boo sëgee sam ji tax suuf kooku Xaadim la ko bato bi daw dal bi daw maa xajalan Bamba jëmilu laay laay ma jëy si noonu la bato ba doon doy maa xajalan Bamba jëmilu laay laay ma jëy si mbokk auditeurs yi li nu am nan ko xool am ko ca xamoo ko nga ñàkk ko ca bañ ko am sax moo ko gën nan teg place waa kër Sëriñ Tuubaa yi nan fonk Cheikh Sëriñ Bamba yi nan jox gëdd waa kër Sëriñ Tuubaa yi nan jox gëdd dëkk bi ndax loolu la laaj 1888 la sëñ bi sant Touba tey moo nekk la deuxième capitale du Sénégal jumaa ji kenn ku ne jege na sa pégu mbaay waa plan baa nga jógee ba xurmaa yomb ba mu jël gaa ba tamit di ko karkaral carte gi di ko ba naa ko fi jàkk xëy fu ñëw di xëw fi yàlla ni ko dinaa la may ñetti jumaa ci réew mi yoo xam ne kenn ci julli njërbal demal Njaaréem kenn dafa julli njërbal demal Daaru Musti kenn dafa julli njërbal ñëwul fi ci pencu jumaa ji kenn dafa julli di fi yàlla fay na ko de jullikaay yi ci réew mi Bamba julli na bi suwaa naa yoo yori ndar géej suwaa naa tamit si géej gi suwaa naa takkusaani maa yomb ba jinne yi jëbali ci moom kakkeero na beero kakkeero ak kalu na ko kalu tam seen donkam ya nan ko Bamba yow sëriñu doomu aadama yi jinne yi ñu malaaka yi ay waaye dañ dox seen tuwaal dëgg gëdd pour ko boole kenn nan ko ni dal soo ne dal na sëriñ Bamba nag kenn du ko jot de waaye yow kenn du la jot boo ne dal na sëriñ Bamba nit doomu aadama mu ne sañoo ni dinaa mel ni diw waaye kenn ku ne sañ nañu leen di def daa ko roy loo am Tuubaa waa kër seen Tuubaa yi la ko jox ñoo fi jëbili nit ñi ñoo fi dalal nit ñi ñoo fi maye kër yi ñoo fi maye wote yi kon nan sant waa kër seen Tuubaa yi jox Tuubaa gëdd jox dëkk bi respect jox ko li mu laaj ndax am na lu Sëriñ Tuubaa loo am lu mu bari ci amoo sëñ Bamba amoo dara loo ñàkk ci am sëñ Bamba rek njëkkatoo dara yow kooku mooy Xaadimu Rasuul sunu yaakaar tey ëllëg yàlla na ko yàlla fayal sunu muur ci Sëriñ Tuubaa sunu yéene ci Sëriñ Tuubaa sunu xol jox nañ ko Sëriñ Tuubaa jox nañ ko sunuy doom jox ko sunuy ndey jox ko sunuy bàyyi jox ko sunuy jëm jox ko sunu dund jox ko sunu dee jox ko lu am jox ko lu tur am ñu dul sëñ Bamba moom la ñu dégg ku bëgg sëñ Bamba bëgg nañ la ku noonu sëñ Bamba yomal xam nañ faa bañ a gisee maa ngi siyaare nag sëñ Madi Lo nga borom safet amaan di ko nuyu bu baax di ko jox wàccukaayam di siyaare sëriñ Cheikh Mbacké sëñ Cheikh Saliou sëñ Saliou di ko siyaare bu baax
di saare sëñ Moustapha Mbacke bi fi nekk sëñ Mamour Mbacke mu sëñ Fallu nee naa leen démb bu nekkati yoon dox sëñ Bamba ñëw du jàdd de ndax nekkul ci dara loo xam ne bu ma am ñëwee ne ko Moustapha li la ci dugal bàyyam rek yaru na am nag yëg am na teggin gor la géer la noobal la ab tab la waaye nag noonu la mën a mel soxna Safa Dieye ko jur Cheikh Thiako gàkka mu ne ko la jërëk dam yeen làmba nga dalatil ma ci sa war a kon kooku noonu rek la bara di saa yàlla ji balla jaxle jàmbar sëñ Cheikh sëñ Saliou social bi muy def ci réew mi ñëpp koy ñaan yàlla may ko fa dugg waaye nag noonu la war a mel askan noo bokk mu ngi ca waaye dasaa gën kon balla ñëpp ko war a ñaan yàlla may ko fa dugg may ko wér ak wér li te di leen wax ni nag nan na ñëpp na Touba Mbacké ñëpp wàcc ak Sénégal fañ lañ jëm lagal la nu jëm ca ngóob tooli ku ñuy góob tooli sëñ Cheikh mu sëñ Saliou kenn mooy jëwriñ de mooy sëñ Moustapha Mbacké mu sëriñ Cheikh mu sëñ Saliou mooy ànd ak sëñ Sall war a ngóom kon da ko ñëpp wàcc à travers le monde entier ci jëm ca Moustapha ko ne ko yaru la bu baax déggal baayam bu am jom lool da ko ñëpp ñaanal di nuyu sëñ Matala sëñ Abo fàttewuma kenn Abdou Khadim mboolem ñi ci kër gi ñoom sax fàttewuma kenn émission bi nag du mën a gudd tey jii waaye nag maa ngi saare mbaale bi da salam joor a yortu moom i kebe mu baax mi baax moo tax ñu wutal ko ab groupe soppe soxna moom i kebe placé ko ci biir Touba baayam musu ko am yaayam madame Dieng Sall musu ko am waaye ak baaxam ak ngorom ak jiidam ak lislaam ak dimbali doomu aadama moo tax ñu wutal ko soppe Saliou Ndiaye xew jiite ko di le DG directeur général ak docteur Diabaté gars yi waxee ci def di nuyu nag Alaaji Masala Thiam Mbaye Daw Fall ak sos maa ngi leen di nuyu émission bi nag xam naa du mën a gudd tëj ndax sama yaram dafa neexul dama fee gëj ca gëj di 24 du yoon maa ngi koy jégul ci dootu am yaram benn xel woon rek di nuyu adjatu ministère Adja Alla Mbaye sama soxna ñoom maa ngi leen di nuyu Mariama Rem Diaw ci Mbour ku nuyu de passage di nuyu Emma Kaolack ndangaat nuyu ñëpp fàttewu ba kenn di nuyu waa diaspora bi di leen jox seen wàccukaay yi ñu leen gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax di nuyu sëñ Ibrahima Mbacké Mbour sama doom ci Mbour maa ngi ko nuyu di nuyu El Hadji Saliou Mbour papa maître tailleur Ndiané di maître tailleur boo xam ni extraordinaire sama doom di nuyu El Hadji Papa Lo Mbour di nuyu nag sëñ Dalom sëñ Abdoulaye dama ko fàtte benn yoon ak ajaratu maam xërimaas di jigéen di mën góor sëñ mu doy baayam sëñ Abdourahmane maam Thierno bi dafa ci demal daru di jigéen di baax ju am maanaa ju am classe ju mën a dimbali ci mën a façon di nuyu maane di nuyu ñëpp bokk auditeurs yi nag di mel nuyu ma ko du Diop ak Ndeye Maram Diop maa ngi leen nuyu de passage Alaaji Abdou ñaan nag moom laay mujjee di ko saare bu baax di ñaan yàlla may ko fa lu gudd may ko wér àggale yéenam ci yoonu sëñ Bamba di nuyu waa këram di mujjee Mame Balla Mbacké démb la woote Darou Salaam ñu doon ko jox doomi Cheikh Anta Mbacké porte-parole Darou Salaam lu na def na ko Darou Salaam Mame Balla Mbacké nekkan koo xam ne ci taalibe sëñ Saliou la bokk am nga remal doomi sëñ Bamba dimbali nit ñi ak miskin yi ak girim yi ak baay di maye wata di maye pepp di maye dugub di maye ceeb di liggéey juma di ku tag mu tàggati la di nuyu nag Alaaji Abdoulaye Tekke Mame Balla Mbacké daal di ko ñëpp ñaan yàlla may ko fa lu gudd bokk auditeurs yi tey fii laa yem ak yéen ba beneen yoon ndax yaram mi daal neexul kontaan naa ci asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh